Assalaamu aleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk ñi ngi nuyoo di ziyaar di balu aq tey bal aq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb delsi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci Laxdari bi ñu miina ànde semaine bu nekk. Tey war a doon sunu fukkeelu daje ak ñeent ñu war a commencé ci fukkeelu xët ak benn. waaw fukkeelu xët gi ak benn la ñuy commencé mu doon fukkeelu dars ak ñeent. Ñu fàttali ñëpp ni ba léegi ñi ngi woon ci njàpp ak ya ca aju. Farataye jàlloon na sunnaye jàll ñu andi woon ka bàyyi farataak ka bàyyi sunna nañu koy defare dugg ca ngëneel ya. Ci biir ngëneel yi nag bi ñuy toll ci ne dafa bokk ci ngëneel maanaam li gën booy jàpp nga jëkk a raxas ciru ndeyjoor doog a raxas ciru càmmooñ. Foofa la ñu yëkkatee woon jotaay bi kon foofu la ñuy commencé waat di continuer ba tey dina indi waat lenn ci yoo xamante ni ay ngëneel la waaye mu indi yenn ci ay masala yoo xamante ni dafa aju ci njàpp leeral ko. Foofu lay doore ni wayajibu dafa war taxliilu asaabi'il yadayni xajji baaraami ñaari loxo. xajji xam nga ñun xajji ñu ngi ko miin ci léttkat yi nga xamante ni dafay létt dafay jël rabbu wala déggu sump wala yu mel noonu mel ne luy xàll aw yoon ci diggu bopp ko muy létt foofa muy jaar loola muy def nag la ñu tuddee xajji. léegi nag noonu muy dawale dégg wala noonu muy dawale ràbb ga ca bopp ba noonu lañ bëgg kiy jàpp di ko dawale ay baaraamam ci diggante xarante yeneen baaraam yi. maanaam sa baaraami loxo ndeyjoor bi nga def ko noonu ci diggante baaraami loxo càmmooñ bi. baaraami loxo càmmooñ bi nga def ko noonu jël baaraami loxo ndeyjoor bi def ko noonu ci diggante bi. loolu mooy xajji. loolu nag dafa war dañuy bañ nga raxas noonu ci kaw rek ci diggante ba des ay maanaam des fu tooyul diggante ya des fu tooyul loola la ñuy bañ. moo tax mi wax ne waaye jibu dafa war taxliilu asaabi'il yadayni xalil baaraami ñaari loxo. baatub xalil bi nag mooy xajji baaraami ñaari loxo. waaw xajji baaraami ñaari loxo. mu ne saxab bu dañoo sopp nag xajji googu sax fi asaabi'ir rijlayni ci baaraami ñaari tànk ya. ki nga xamante ni mi ngi jàpp ba agsi ci tànkam di raxas dañoo bëgg bu agsee ca loxo ya lu war lay doon. moo tax mu ne wayajibu taxliilu asaabi'il yadayni waaye wastahabu fi asaabi'ir rijlayni. waaw dañ ko sopp nag bu dee ca baaraami tànk ya. mu dellu ni wayajibu dafa war taxliilu lixyati xajji sikkim. xajji ab sikkim alxafifati bu oyof sikkim boo xam ne la ca sax ci kawar taxul mu bari lool. waaw dañoo bëgg nga teg ci sa loxo xajji ko. waaw firi fexe mel ni lu koy firi. waaw tànk ndox riigal ko ca ba nga xamante ni ndox ma dana ko dugg. waaw bépp sikkim boo xam ne boo suufoo borom sikkim bi xool yaa ngi seen deru sikkim bi rek. waaw booba defee naa fat kooka danga ko war a riigal dugal ca ndox ma ba mu tooy. moo tax muy wax ne way jibu dafa war taxliilu lixiyati xajji sikkim alxafifati bu oyof fi lu du i ci njàpp. ne nit ki buy jàpp daal na xajji sikkimam ba ndox ma dugg ko. duunal kafiifati wëlif bu fatt ba. maanaam waxuñu bu fatt ba waxuñu sikkim bu fatt jërul xajj jërul riigal ba ndox ma di ko dugg. waaye nooy def bu boobaa da ngay raxas rek ca kaw boo sëlmu ba agsi ci raxasaale ci kaw rek. waaw kon sikkim ci cëlmaay la bokk. loolu tax ñu lay xamal ni booy sëlmu bu dee sikkim bi dafa oyof boo ci agsee riigalal ndox mi ba mu dugg ko. bu dee dafa fatt nag waaye raxasal ca kaw rek mu wàcc. lay wax ne wayjib dafa war taxliilu lixyati xajji sikkim alxafifati bu oyof fi lu du i ci njàpp. duunal kafiifati
wëlif bu fatt ba maanaam waxuñu bu fatt ba waaw waxuñu bu fatt ba bu fatt ba moom raxasal ca kaw rek waaye nag waye ji bu dafa war taxliiluha xajji sikkim moom dañ ko war a xajji nag ko war a xajji ba ndox ma dugg ko fil xusli ci cangaayal farata kii sangu cangaayal farata moom bu sangoo ba ak ci sikkimam nag na ko tas na ko xajji def ca ndox ma ba mu dugg ko fil xusli waaw kon kii sangu dafay tas kawari sikkimam dugal ca ndox ma ba mu dugg ca waaw loolu nag walaw kaanat kafiifatan doonte sikkim ba dafa nekk bu fat doonte sikkim ba dafa nekk bu fat doonte sikkim ba bu fatt la doonte sikkim ba bu fatt la na ca dugal ndox ma ba mu dugg ko mbokk yi kon dafa mel ni buntu bi foofu la yemam ñu ngi fi yamandi insha allah ba beneen yoon ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu ngi ñëw niñ koy tàmma defe jaaraat ci dars bi insha allah ngir mu gën a yombalal déggu-déggu ñeen ñi yàlla na yàlla defal ñu jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh